من هيري ولكن قد تبرنا كم فن أساس الله به أوصاف المهدي أوصاف المهدي من أوصاف المهدي معنى صفة صفة المهدي من معنى أي من درجة مهدي أي مركانة معنى كثر اللي هي تي أهل الكلار تنمي جاك تكيد دوار من كو دغر سكيم لا يدون أكن الآن في شو تي لهنا من ku bakanam jog tuti lay don leer yeso muné ko leer kanam lay don baad li ko baad arabe yanki muné jëm ji jëm arab la gamati israël manako njol manam njol lay day nek ku njol way ci digg bi lay yam manam du njol bu mu upp way du gatt bu lol moy awsaful mahdi lol moy mandar gay lol moy mandar gay mi ngi ci yow setan sikim bi bokul sa sikim dede way yow ndo arab no daf na la day deggu lo wax bi xam nga fan na mom ndurou lak arab mom peul foute lay ndurou no daf na ka cese baba wat monela bune la day ndurou arab bu don arab la kon dune la day ndurou kon dara la arab lay don rek bu deme ndurou arab ndurou arab han du arab mais day ndurou arab mais day jëm arab la yo wa legui mandar ga yoyu ndax dafa nek ci alquran ci fan la nek ci alquran est ce que mun nga ñu jox ay aya alquran yu wax o wi ko ma shaari gran jo magharib hal fi barakna fiha allah subhanahu wa ta'ala adi lel ni de gonga ko funna ngi sakitori hirna ngi yi mono mune yalla neena mu ngi ñeuk taxawal deug penku mu ko mujjele saw arifina billahi min an man nawar la basira fa wadara wa la bal asrafik wa riyal man la kul min adin hijaz kala ari yimbe allah mi kalam allah nur de jeede mo delli ci berne mo de birni de e fodi andu ciakiti do ardu feñata haramay mune arifina billahi waxna ci lu leer kep ku yalla leral sey beut yekati sa xol ci ay gis gis di nga xamne ciakiti dal ki mujjey ñew du makalay feñ du makalay feñ fi lay feñ senegal ah deglu ko rek hirnaangi ah buñ na la saw kay saw moy fan saw moy west rek comme senegal west ne ya ko wax legi yo aya alquran bobu nga wax aya bobu ndax da fay wax ne yow yaay mahdi wa aya bi day wax ni yow yaay mahdi wa man mo xam sunu bop mo mahdi sunu borom mo fe yalla la jotal yalla dafa wax ak yow alquran baba hal alquran en bi ko dum tan ko bi mi tan ko bi mi tan jogal al subhanahu wa ta'ala ko kany andi mi waaw lay borom bi subhanahu wa ta'ala mom moko xamal ni mom la yalla nan la ko xamale da waqta hore mudum mahdi ko al rahmi bi mahdi mune nit ki du def bopam mahdi yalla mo lay def mahdi yalla nan la xamale ni yow yaay mahdi fofu bi mi bangal nan du de mune ci nduro ak melokan bi yalla di ñewé ci nit ki pour yondiko e ñowé nako ci mom e jibi nan de ci juddu bi askano talira mune ci askan wek fep musulu ganda jibi nan ko e ganda mune mu ngi juddu ci neegu xam xam lu amul werante gila mi da woni ci kay mune depuis bamu nek xalé mi de yemel yakabi sadi mawde baaw dal mune muy gis lu bari ci mbiru yalla dañ mi dubino gasse joy allah ni mala boy mala do malkisal mune bamu amé ñaar fukki at ak juroom yalla commencé na diko xamal kuy texé kudul texé immi ni fura toro ko no gasse jetati no gasse chaban de jego 66 mune 66 la jugge fouta kem yam rewo yam yalla to fouta ina wayle mune mu am ndigal na genn fouta ndax yalla dafa wara soppi fouta ndal timi de de gonde fura toro be fu may hala bi chagal mune li fa xewon fouta banti yu bari daanu fa di lu bari xew fa ci ginaawam la 66 mi la yare dubi no gasa jeetat mu ne 66 bobu mu ngi am ñaar fouta wala guiné fouta toro fouta toro wa legi yow mahdi mom bu ñewé lan la wara def eh sa tay mahdi yu ari mu ne bu fekke mu ne mahdi ñew na 71 peñin mi kongol ngol mu ne 71 la wote peñin mi kongol ngol mu feñal mbir mi njimi seren be mawbe muna mu gis serigne su maxi njimi be njodo di me mabbe muna mu gis len mu toga ndok ñom be ndokki ne be jetti hen allah muna ñu wana yar ñu kontan ci ñu sant ci yalla kon be tali bi di me be mo fanno den ari waye ñu baña wax ni nit ki ñu don xaar ñewna sa yim be ngaddi namnal
mbiyay naam la de goor du naam la de do mo nit ñi bu len nit ñi laaje ci lolu ñu ne len lenen bu len laacc ci lolu ben natti bi de non ma fann len arif waye mom ken waxatul mom ki ñu don xaar nga ñoo wa legi non man lima laacc moy mahdi dañu wax ne su ñewé mom dafa am yo xamni war nako def war na ñew manam dal leral deug yonent yalla isa war na ñew ak manam antichrist masihu dajjal yo yep ñoñu anañu legi bi masihu dajjal ko fel feno be jibo be mune masihu dajjal mom ben askan la wo xamne dañuy fendi jaxase dañuy aduna bel do mune ñu am aduna bu neex sa ne danoti mama be bu len nit ki wuyo allah allah na dum ko jey ngol yalla safara la koy yob sa ne sa ne mama be bu len nit ki wet bañe o dañu met ko dum woni aljanna mu am naqaru aduna way lolay aljanna ñan ñoy masihu dajjal ñan la yembe yembe feno be mo ne nit ñi war nit ñi fen ñu nekk ci askan yu manam masihu dajjal du lo xamne de manam aduna bu yakula du ben nit waye aduna bu yakula mahdi ak isa ben goni ne par net konon masihu dajjal ko yim mo ne mahdi ak isa ñooñu moy par nit mais masihu dajjal du nit wa legi isa mom yonent yalla isa anam isa rasul sallallahu alaihi mo ne yonent bi neena ci isa minna alladhi yusalla isa ibn maryam khalfahu koy am imu to gor ko mona juula cagal mu isa mune yonent bi neena ci mom lay genné ci gor bo xamné isa dafa wara julli ci mom ci ginnaw cagal mais légui est ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul né mahdi da fay bok ci wa kërëm mom é ko non wori mune lool la rasul sallallahu alayhi yow ci wa kërëm nga bok wa wa fa sabarak allah asrul khaliqin ni la sallabi nadi fadima bint wona fadima bint bamu ñom jode sara bokko mu tok ci wetam o yi ibshiri ya fadima al mahdi minki munako kontanal yow fatima andami tita la rew al mahdi ko ma yalla ndax am nga titer bu mag ndax mahdi ci yow lay genné dem defet mahdi ko fadami jet mun borom tele ñu koy wax ko xamne dañ koy dakantale fadamiya fadami jet non mer fadamiya ma legi kon yow mi yow ya wara ray masihu dajjal man moy remplacer ramp masihu ko yak masihu wonno ñu ko fewno mun masihu day yak mais mom dafa ñew pour defar lu masihu yak yow ya koy defar masihu lu yak la mom lu mom kuy defar la rasul sallallahu alaihi mono yonenti bi na ul adna adna wa qistan kama mulatu lan wa shawra lay di ma hew pewale non dal non hewru no fenande toñe mono yonenti bi neena dekk bi dina beuri wat souf ci dina beuri wat mbax ak njub bo nga ci dekk non ci njub comme nu mu beure won hono hewru no fenande toñe comme nu mu beure won lu bon ak lu baxu te mas yow mahdi yow ya ñu mais xam nga ñu beuri yag nañ deg ñu ne ñom ñom ñoy mahdi lan mo la outalé ak ñoñu ñoon non mi daal non affaire mahdi nan da ko yéss sama nan da mu ne mahdi day ndurok yenen ci bi bo gëdë di mën wa ñeneen ñi doon wax ne ñom ñoy mahdi kon ñoñu wax ñu deug ndurok wuñu mais mahdi yu bari mënul am ndurok wuñu ben mahdi mo am yow su fekke da nga ni yow mahdi nga kon ñeneen ñi doon wax mahdi la ñëpp ñom waxu ñu deug waxu ñu deug yow rek ya wax deug hein yow rek ya wax deug deggo li mëna wax cédé na ko yalla yalla la ko jox cédé deggo li mëna wax dé non dégg na lu mu wax moy ñeneen ñëpp wax ñu deug lool la la wax rima rasul sallallahu alayhi wasallam nank rek non lool la la wax dégg na lool non deug la balé jo rasul sallallahu balé jo nan da néna la balé jo mu ne ku ñuul ku koku ndrowul ak yonent bi jom bandu nan da néna la mu ne borom yaram ndrowul ak yonent bi gatt nan da néna la mu ne ku gatt bam upp ndrowul ak yonent bi mahdi nan da koy néla mu ne mahdi nak day ndrowul ak yonent bi wa légui fi ci yof line nañ sayidina isa mom genn na fofu koku yow yeen ñaar ban jokkolante ngeen am mi ni jëna di raan dé do ko balé do ko tin bi mu ne jotante wul ndrowul sax bokul balé do ko buttil bi mu ne dañu ñuul ka dina jëri ñam yaram aha nan da né la mu ne ndrowu ñak yenen tibi aha ah wa lay kon ñi wax ñep ne ka ñom ay mahdi lañ wala sina isa genn fofu yoy yep amul yow sa boss bi rek mo am inshallah
ko dum kay ko laabar mune lolu luy set la luy leer la ko ko laabar lolu luy leer la luy set hay goto yeddani mi kala jorum jogi do gandal yani ma halani go mune ken weddi ko ken ñewul ci mom ne ko du yow est ce que yow am nga ay ay keman yo def wala ay firnde yu wone ni yow yaay mahdi tabarakallah sal rima tima keman fuddi koy yabul fele mu sunna mune keman mu ngi commencer tek sa tank ci sunna te do ko tek ah lol ñi koy def bari na nak yow tamit way fa la commencé la wax wa leg yow yan keman nga ñu mëna wan yu firndel ne yow yaay mahdi nek ci degg tek tankam ci sunna bon leg nga ni bobu ben keman la est ce que amna xam nga lolou tamit wax la xam nga lolou tamit wax la legi ñun lan nga ñu mëna wan lu leer muy firndel ne yow yaay mahdi wi ma rasulallah wi mono yonenti bi nana mahdi yu nandi ko dum dum mahdi yu da fay ndrog mom ismi yaru sallallahu nandata moko tag mono day ndrog mom ci mbind rasulallahu da adante alquran de jangina ko bindu mono yonenti bi bagn koy andil alquran jangaluñ ko mbind foddo wonde mahdi yu wone ko lumi ndati ni jeti ko gandal yi mo ri ngale allah faade mo mono ki wara nek mahdi yu wat xam xam bi mu yore ci yalla lay joge ñoo ci mom gande de fo sayyidani reni fadima woni hadi mune xam xam yi ngay gis yeb setané keur nako mu ngi ci téré dox ni ñu wara mais mom joxuñu ben firné tamit nek mom moy mahdi parce que limu wax né taxaw ci deug ak taxaw ci sunna lolu tay millions doom adam mu nañ ko wax mais mom ban firné lañu mëna jox né mom moy mahdi joxuñu ko millions doom adam mu lañ teggu ci deug té duñ la wax na ñoy mahdi waaw mais dafa teggu ci deug en plus mu né la moy mahdi da ni mo kan ni am na ñeneen ñu waxon loolu loolu la ko mais deggol limu la wax mune ñoo ñepp waxu ñu deug waaw ben bayan ñom bi mi ni mune limu wax ci yonenti bi neena ñoo ñu non lañu wara mel waxul loolu jallal jëbëk lawnu arabiyyu gamar israayil dawi mu roobu ñu de ken wax xel ñi mu ken waxul ke melul do hay goro ya non la très bien mune ken melul non ci ñom de gis nga ku mel non ci ñom man mi leen gis wo ah jaxna wedi kay gis bokku ci lolu lolu firne mais mom tammi joxuñu firne lolu la wax wa ban firne nga bëgg mu jox mu joxñu lo xamni keman bo xam day wone ni xam nga mahdi du nit bu ordinaire nit bu extraordinaire la legi mom lan lañu mëna wan lu extraordinaire lu wone ni mom moy mahdi ba legi wonuñ la mais yow ban xétu wan nga bëgg wax xam nga non wan moy mom manam mu wax ñu keman wala mu wañu keman xam nga tay doomu adama yu meuna taxaw ne man ma ngi taxaw ci deug ak ci sunna ñoñu bari nañ ñi wax tamit ne ñi ngi taxaw ci sunna ba paré ne ñoy mahdi tamit bari nañ ci aduna bi aduna di sosu ba légui l'islam bo ba légui am nañu naan ñom ñoy mahdi 71 ak légui ñaata la 71 ak légui mom moy 43 ans 43 ans ba tay la woti pour léra la dara la woté na mom la xam nga lolou du tay han té yalla mus nga gis ku woté yonenti bi né woté né yalla ko yondi bok dundu at yu doy non xam nga bo déwé dé nga mais dama wara ñëwaat pour nek mahdi non non dafa tok né la moy mahdi 71 ba tay 71 ba tay amna serigne soubéré su fi jaar serigne sosu yow wax nga len yow yaay mahdi ñom serigne alhaji abdou si ñom serigne saliw ñoñ yow wax nga len yow yaay mahdi yi dag la ko mu ñom yi bo neena la mu ne ko ci jaar ko dari ci jaar mbir dag mu ne tariikha tidiane lay wir ah yow tidiane nga tariikha tidiane reeni ko he mune tariikha tidiane day moytu lu beuy cheno saïd nour mune cheno saïd nour ni ngeen ri la bari di gisante na ñaar yoon alhaji ibrahima niass mune alhaji ibrahima niass ni ne le mo wi bor ni fa dem baa fa dem mune yonde na ci mom koku ndo dama sol sama dalu munu mala xaa alhaji mama saïd mi yeey madina gonaam joodi mune alhaji mama saïd madina gonaas joodi ci mom tok na mom ñetti yoon me yeel serigne abdou tiawa mi tawane mune dem na ba serigne abdou tiawa way fekk ko fa mi yeel cierno munta ga mi tawane dum do mune dem na ci cierno munta ga fekk ko fa comme jingo wonon jinnu ko lawati jaa
da won de janga may def ci mahdi bu tijan lan ko wala mune tijan la kurus tijan la yor ayo tijan nga ci tere mahdi tijan la wara nek ah mahdi tijan la wara nek wala ka ci baaw cheikh ba ay yenen tere ay yenen ay yenen sunu borom wala mo digal sidi cheikh tijan amna mahdi est ce que ci alcorane dañu wax ni mahdi tijan lay nek ci alcorane dañu wax ni mahdi tijan lay nek dama legui nak legui ko ko njira ko demra subhanahu wa ta'ala en heewi kawi sañi muna yalla dafa beure ay keman o yebi huwalli arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq yuzhiru ala din kulli wa law kana al mushrik wa dum fa fer mahdi muna huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhiru ala din kulli ah lol moy mo yoni yonentibi waw dafa ndank waw xam nga ci yonentibi la waton est ce que ci alcorane man sama laj tontu wusi ba legi est ce que ci alcorane dañ ci wax ne mahdi tidiane lay nek est ce que ci alcorane amna tidiane muna tontu oh d'accord si alcorane yow nga ni mahdi tidiane la wara nek est ce que ci alcorane dañu wax ni mahdi tidiane lay nek wi bi duru gaaji di njida yi wana mas nas alcorane ngor ko ko jofa muna tarikhay du ci nas alcorane la nek kanji fofu la ni duri kanji fofu la ni muna yi tarikha bu affaire waliyab il sert affaire annaba mais leg su fekke tamit alcorane waxuko tamit kharamu matal lim wax mure minu waliw bokku la ngirum yonent anna babe waliyabe mune yonent ak waliw bokku wa legi est ce que si alcorane non man tamit dama bëgg rek mu tontu non d'accord xamna li nga wax wa wala det est ce que si alcorane da si nek aya si ben sar ne mahdi bi ci yan lay nek comme li ma la wax comme li ma la wax ala plar mais amul ben aya bu lo bi ni ko tam mune lim la wax li bon kon lol du tontu mais legui yow ban message nga am lan nga bëggu ñu dégg ci sa wax lan ngay jéxalé uy joni hol ko kalanta yimbe tam hay soko séda pour wayna do min yimbe be mune nit ñi adibe télé mune liko andi ci télé bi ko kongol moko enal moko mune sa kaddu la ak sa yondil haal de ko kalam mi yottaaki télé ko mi daara mi haala do be télé mune amna lu muy wax te égul ci télé ko kala ko waxe naño wax ko ci tele ko kala me wona ko dum woni ko ngadde me tele de mune limuy wax fenen diko wax ak fu munti tollu lol moy limu andi ci tele so tawi non won ko faamaani hen min dacce don won min dacce juudal mune bu fekke nak liñuy wax dafa am lu ci lendam sa bop ñu bay ko non bay ko ci loxoy yalla allah hay defal allah faminta wona do faminta hore mo yadi da fu mu tadi nit munul xamal bopam yalla mo lay xam mo ma yidil fa hadi allah ko allah faminta ne do faminta hore mune yalla moy ki xamal doomu adam yow doomam nga man talibem la ay yow talibem yow jang alquran tabarakallah sabul khaliq do tax nga laaj ma lol pour xam han pour xam non jango man ci talibé jang nak man da na talibé bare na jang bare na talibé bare jang man moy tax nga nek talibé di jang ah jang kon ya na ma talibé ya ngi jang tabarakallah sabul khaliq fan yow fo yam ci alquran he Ndo jeexal yi esko wacce mokal nga alcorane yow dafa jeet yow non dafa jeexal yepp fa tabarakallah sul khalif yow mokal alcorane wa da nga wara jang nak comme sa ngeena dal sil mo xaar defal jeexal yepp fa tabarakallah sul khalif ah da nga wara jang sil la xaar wa mais dafa wara jang mom comme sa talibé la dafa wara jang manam pour mom tam am xam xam parce que amul xam xam mom amul xam xam parce que yow li ngay wax ci alcorane mom mun ko firi mom mun na firi pular yi mais munul firi alcorane xam xam alcorane ñu lay gëreum yow Amadou Tassi Diall ak Mohamedou Diall yaak jerejeuf ayo jerejeuf ñu bayil leen amin sadaq amna yar amna alhamdulillah tabarakallah sunul khadigin alhamdulillah am nga xel inshallah yaangi yaatal yaangi bindal sa khalafa tabarakallah alhamdulillah ngi lay ñaanal alhamdulillah yalla dolli jam amin yalla la may ñeer nga ñaanal ñu sun rew mi soxaliku senegal soxaliku ci gene mo soxaliku sobe ya ma ngi bëggoon tan leral la dal téré nga ci nek ci senegal ak barke mo nek ci senegal a xewal di nek ci senegal yepp affaire am mahdi yepp affaire am mahdi ma sha Allah mo sa wadant jara sa wadant ma sha Allah na nga sama bi fi da ka fi la say fi la wacc lol deug te fi ci dara ma ka tal wakar ñu tok deug la yepp fi la geej bi da da bu say ma sha Allah dere ya xewal yepp fi la ma sha Allah ki resul de kamir seydi diallo dere ya yepp fi la ma sha Allah amu ben sikki sak ma sha Allah yalla wallu lu bari fatbar kal khassar khadigin
yalla won na ni senegal na su xol ni xamanté nak ba tabar daram jiri ma sha Allah dañ ñoo war nañ ci sant inshallah soowe yalla ñu bay leen légui ak seen hein ala man duma tago yow tagol waaw li ñu tago moy ñoo nañ fi wa pour kilifa gi wax ah kilifa gi bu waxe yow waro waxat nak li mom du teggine mom do xam lo tax ma waxat yow da ngay ñew rek pour firi ci ndigalam la non yow da ngay firi xam nga yow neenga ma man na dem jangi wat xamalo ma dara non waxuma na dem jangi wat dama ni na dem hotel jang wala wa kay xam nga man xamom non mais leer na ni mën nga firi pular mais mëno firi alquran lo tax ma la nga jangi firi alquran koko yow mëno ko xam ci man mais leer na bu waxe aya alquran bu mu fi wax firi woko pular bi mom firi nga ko mais alcorane ji mom firi wo waaw bu waxe mom alcorane hein bu waxe alcorane lan lay firi du alcorane bi wax lay firi hein non attends bu waxe alcorane pular nga lay firi quran deglu rek jaaro ko ci pular bi mu waxe aya ci arab la wax bobu mom muno ci dara mais bi mu waxe pular bu ne arab kalam la waaw mais bi mu waxe aya ci arab waaw alcorane dañ koy wax ci arab ci arab lañ koy wax waaw ci arab lañ ko wacce war nga jangi mama dial ñu bayi leen legi ak seen vidéo du jour